alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni bokkal yàlla ñu ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu amati mbégte bu baax ci teewaat fii ci seen site internet bu mag bii di Kër Ndaanaan TV. tabarakallahu di leen nuyu di leen ziyaara di jaajëf bu baax waa cher internet yi di leen jéggulu ci géej gaa gisante gi nekkoon ci waajtaay gàmm geek ya ca aju. tabarakallahu di leen ziyaar nag ci seen émission bu tedd bii di xubbu nabi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni amuñu kudul moom. tey ñu dalal sunu soppe sunu mag sunu sang sunu sëriñ sunu xarit sunu lépp tabarakallahu sunu buntu ci diine ji sunu buntu ci tariqa bi. daanaka su ma waxee lépp daanaka est-ce que doomu catu sama bopp catuwaale ko moom mi toog muy Seyd Xasan Njaay mu sunu yaay Ami Soose Njaay mu sunu maam Alxaaji Soose Njaay radiyallahu anhu ñu nuyu ko ziyaar ko toogaayam bi yàlla na yàgg ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. nuyu sama soppe ba sama sëriñu bopp ba ki ma def ni ma mel tey ci diine jeeg tarixa bi muy Cheikh Ibrahima Ndiaye mu yaa faama Maam Alxaaji Soose Ndiaye ñu nuyu ko ziar ko ñaanal ko yàlla lii mu naal ci diine jeeg tarixa bi mbokk mi yàlla na yàlla àggale ko ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam. waaye nuyu bu baax waa muxlisiina wal muxlisaati ziar leen di leen dokkeel ci sunu bés bii nu jëm xam naa ni foofu la ñuy jaar dugg nuyuwaale joxaale kàddu gi Seyd Xasan mu nuyoo insha allahu taala bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu jiital ci nuyoo bi suñu xalifa général Serigne Mbaye Sy Mansour nuyu ko jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. nuyu suñu xalifa alxaaji Soose Njaay di suñu nijaay Njaga Njaay jox ko wàccuwaayam bu baax a baax. nuyu suñu kilifa Serigne Waly Njaay moom it ñu jox ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax. di nuyu suñu yaay soxna Faama Soose nga xam ne lépp lu ñu mën rek moom la mook suñu yaay Aminata Soose. waaye ñu beral nuyoo nag xaasatan ki nga xam ne nii moo tax ñu tax li ñu tax boo teguloon ak moom lii ñu mën duñ ko mën mooy Cheikh Ibrahima Khalilullah Njaay ayadahullah wa nasar. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax jox ko wàccuwaayam ak encadrement bi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo bootu ci biir muxlisiina bàyyiwuñ kenn. waaye nag di la nuyu yow tamit ñoo nga xam ne te ni ñoo bokk daara ji ñoo bokk kër gi ñoo bokk naanuwaay bi kon ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga xam ne toujours ñoo lay suivre ci internet bi Kër Ndaanaan TV gi yëpp ñëpp ku koy suivre rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam Seyd Xasan bu ngeen déggee kaddu yi ngeen xam ni kaddu kilifa la ngeen xam ni kaddu sang la ngeen xam ni kaddu gu sell la kaddu gu tedd la muy kaddu Seyd Xasan Njaay tabarakallahu Cheikh Xasan ñu nuyuwaat ko bu baax a baax jël nuyoo muxlisiina geek wala muxlisaat gi yëpp teg ko ci loxoom mu jotalu na ko ku ci nekk sa cër mu jox la ko ba mu doy. Seyd Xasan ñu oola fii tey ci xubbu nabi alayhi salaam war a waxtaane bés bu màgg bés bu rëy bés bu cher ci ñun bés du rëy ba gën a rëy sunu bés bi ñu dëgmal. tabarakallahu ñu jëkk ñu dugg nag ci bés booba ñu bëgg ñëw ko yow tuuti ci borom bés bi ki ko taxawal mooy Cheikh Ibrahim. tey boo ñu bëggoon a tënkal xam naa ni waxtaane ko xajul ci émission waaye boo ñu mënoon tënkal tuuti rek ci Cheikh Ibrahim Ndiaye ana kan mooy Cheikh Ibrahim. macha allah Oustaz laaj nga laaj bu am solo. Cheikh Ibrahima nekk na koo xamante ne ni neex naa waxtaane ci zaahir waaye jafe naa waxtaane ndax baatin ba ko ëmb moo bari. waaye suñ ko doon gàttal rek ci pour wax la kan mooy Cheikh Ibrahim mi ngi ko bokk fi nga xamante ne ni mooy Jolof mi ngi bokk ci région wu Louga département de Linguère bokk ci benn quartier bu ñuy wax Njaayaan Xaali foofu la ganee àdduna kon Cheikh Ibrahima nekk koo xamante ni surtout ñaari wàlliw la ñaari maamam yëpp wàlliw la alxaaji Soose Njaay borom doxooba moom ñëpp daanaka xam nañ ko ci réew mi waaw lépp daanaka xam nañ ko ci réew mi ak maam Babacar Jama ña nga xamante ne nii punkal ba xaddamu Seydi Hadji Malick la woon moom la Seydi Hadji Malick sampoon Pire mu daan fa jàngale ci daaray Pire ji kon kooku mooy Cheikh Ibrahima
buñ ko dee tënk rek pour wax la kan mooy Cheikh Ibrahima moom mooy ki nga xamante ne nii sëñ Mansour ci boppam moo ko ijaazaal ñu samp ko fii ci Kër Massar Boune mu nekk fa di dawal tarixa bi incha allah. tabarakallahu déggee ngeen ko noonu mu ko waxee Seyd Hassan moom mii di wax ak yéen rakk la ci Cheikh Ibrahim kon seen wayjur ya bokk bu mënee wax ci Cheikh Ibrahim dagan na mu wax ca ndax lam ca xam du mën a ñëpp xam nañ ko ci waaye néew nañu ko ci xam dégg ngeen fi mu ko jaaree ci wàllu aslu gi ci wàllu maamam ndax buñ nee nit baax na naka mbokk ya wax te itam tabarakallahu maam alxaaji Soose Njaay borom doxoba di maamam maam Babacar Jama Ñang di maamam tabarakallahu ñii ñaar ak kuñ de wajur ci yow faw nag ni mu mel tey mu mel ko tabarakallahu rex ci dolli borom daar ji bi ni ijaaza itlaqan jox ko mu nekk punkal boo xam ni ñëpp xam nañ ko ci réew boo ñu bëggee ñaw boo ñu mënoon ñawatal tuuti rek ci ay démarche Cheikh Ibrahim ci liggéey bi nekk ci moom. macha allah en tant que Cheikh Ibrahim. en tant que Cheikh Ibrahim mooy li ma la tënk rek ne moom dafa jafe waxtaane dafa nekk koo xamante ne léppam diina ji la. léppam diina la ak ndaw yi. moom mission am foofu ndaw ñi la foofu la ko doxale lu mu mën ci ndaw ñi mën a tàggatu ci diina ji rek moom mi ngi ci. ndaxte moom du Cheikh Ibrahima du mag ci zaahir. déedéet du mag ci zaahir ndax boo xoolee bi muy woy Cheikh Ahmed Tidiane ma nga naan xaama shahbun wa huwa jundun li tariixi xaada umroho xaayatan xiyaadatan li Tidiane man benn jeune laa boo xamante ne ni damaa nekk ci tariix dafa engagé wu ci wax jooju. waaw benn soldaar laa boo xam ne mi damaa nekk ci tariixa bi lu ma tax a jóg nag pour jubal ñi nga xamante ni ñooñu tariixa bi kon jeunes yooyu moom loolu mooy mission mu taxawal diine ji am ci engagement nag bu mat sëkk nag bu mat sëkk ndax boo xoolee ni muy doxee daara bi boo ko xoolee sax kade yi moom la gën a favoriser ñun mag ñi ñoo nekk ci mag ñi de mais moom toujours ci kade yi lay ëpp sax lu muy gën a kii parce que nee na ndaw yi tey ji ñooy doon mag yi ëllëg boo bëggee am ay mag yu jub ëllëg da ngay fexe say ndaw jub ëllëg ci diine waaye boo bëggee bàyyi ba mag ñi retraité rek bëgg dem ci jàkka ji jiite rek su boobaa yeneen gàllankoor lay indi moo tax moom mission bi yëpp ci ndaw ñi la ko mission bi yëpp ci ndaw la ko kii daañu ci ñëw insha allahu taala ci ñetteelu pàcc bi moom Cheikh Ibrahim liggéeyam yëpp ci ndaw la daañu ci ñëwaat ci sunu ñetteelu pàcc gis ngeen ni mu ko waxee déggee ngeen ko noonu mu wax ni moom daal waxam ji rek mooy dellusiwaat que ni moom daal ndaw la jeune la soldat la ci diina ji waaye soldat la ci tarixa bi te itam yëpp nag mooy wéyal diina ji ak tarixa bi ak tënk ndaw ñi ci yoonu njub ci yoonu baax ci loolu la nekk Cheikh Ibrahim ku ko fekki fële mu dëkk ca Madinatul Munawwara Boune di nga xam ni liggéeyam ma ngi koy doxal na mu waree ñaareel ba Seyd Hassan mi ngi waajal gàmm muy li mu gën a yéem ci gàmm gi mooy daf koo defee ni ko maamam Seydi El Hadj Malick di defee ma bëggoon nga ñëwal ma ca gàmm gi maanaam cosaanu gàmmu Cheikh Ibrahim ak fi ñu ci toll tey. macha allah Cheikh Ibrahim ni muy doxee moo yéeme. ni muy doxee. moo yéeme. ndax boo xoolee cosaanu gàmm gi. ci tàkkusaan la tàmbalee. tàkkusaan ci ay tàkkusaan lan doon def. di ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi salaatu wa salaam. ndaxte boo xoolee moom programme am amul ay tuddee ay parrain ay marraine. déedéet nee na moom lépp du ko jagleel yonent bi. alayhi salaam moom la ko jagleel léegi ñuy def tàkkusaan ba xam ne léegi tàkkusaan gi xajutu fi. ñu daal di ko yóbbu guddi gi. ci lañ ko yóbbu guddi gi nag. di ko def gàmm di ko def gàmm. di ko def gàmm boo nga xamante ni booba sax daayira amagul. ci la commencé di def gàmm ba daayira bi jutt. kon gàmm gi moo jur daayira bi. gàmm gi moo jiitu daayira bi. gàmm gi moo jiitu daayira bi ndax daayira bi sampam dafa am yeneeni sabab. tëbul rek samp ko. déedéet. dafa am yeneeni sabab yoo xamante ni moo waral samp gi. ndax ba gone yi ñëwee pour bëgg samp daayira. daf leen wax ne leen mag ñi daa am luñ ma digal ba pare. liñ ma digal lan la mooy naa samp xadara tu juma ba pare doo ko samp daayira. allahu akbar loolu la leen digal. ci noonu nag programme bi noonu la gone yi daal di juddoo. samp seen daayira. ñi samp daayira bi yow mii ci nga bokk. ndaxte
dañ naan lépp Cheikh Ibrahima yow da nga ko bokk. waaw ndax da nga nekk na koo xamante ni yàgg nga ci daara ja. ba jàngale nga ci daara ja. waaw xëy na ñi lay seetaan xamuñu loolu waaye yow jàngale nga ci daara yi Cheikh Ibrahima. kon tàggat nga fa ay ndaw yu bari ba ndaw yooyu nga doon tàggatee ñoom ñooy doxal daara bi tey. kon loolu ak sant yàlla la. pour wan na la defarug Cheikh Ibrahima romb na foofu. yow mi doon jàngale ña nga doon jàngal tey ñoo yor daara ji. ñooy jàngale foofu. kon sant yàlla bu baax a baax la macha allah. Seydi Hassan ba tey ñu des ca gàmmu gi. mooy 13e émission su ma juumul. 13e édition. kon loo daan def benn ñaar ñett ba tey ñu la 13e édition. loolu dëgg la. ba tey Seydi Hassan gàmmu gi nan lay déroulé. parce que man ni ma gisee gàmmu gi di déroulé. dafa mel ni gàmmu Tiwaawan ni muy déroulé. bi ma commencé dem gàmmu Jaksaaw ma gis ni gàmmu Jaksaaw di déroulé sama xel yëpp dafa dem ci gàmmu Cheikh Ibrahim. ma gis ni na mag ñi daan gàmmoo moom noonu lay gàmmoo. gàmm gi fu mu toona boo ñëwee buun day mel ni dëkk. day mel ni dëkk. ñëwul ñu ci maanaalu gàmm googu. macha allah amatina solo ci question boobu. damay njëkk ci 13e édition bi rek. 13e li waral 13e édition bi. du 13e édition boo xamante ni mooy 13e fois wu gàmm gi. mais daare bi moo judd 2009. lu jiitu 2009 ñu ngi doon gàmm. mais ba daare bi juddoo 2009 ñoom ñoo date seen date foofu. mais daare bi mu commencé gàmmu ak léegi moo nekk 13e édition. kon ëpp na 13e édition. mais daare bi ñoom ñoo judd 2009. def ci seen date. comme ni ñu ne calendrier yow diine ñu am ñoo xam ne ëpp dañ ci jël ci date yonent juddu yonent yàlla Muhammad ñu jël dem ñoom noonu leen def rek ñoom bi ñu juddoo foofu lañ jëlee seen 13e édition dem. léegi nag ni gàmm giy doxee. moo xaw a wuuteeg yeneen gàmm yi bu dul Tiwaawan. ni muy doxee que mooy dañuy def burdu. seetal loolu. dañuy def burdu fukki fan. noppalu benn fan gàmm. dañuy wàcc saa yuñ xëyee dañuy wàcc kaamil. saa yuñ xëyee dañuy wàcc kaamil ba jouru gàmm gi. ñu tëj kaamil yi. def salaatul tasbiya. salaatul tasbiya day am. waaw day am salaatul tasbiya. lu jiitu loolu vendredi dañuy def xadratu juma. bu ñu defee vendredi bi xadratu juma. bu ñu xëyee samedi bi ñu tëj kaamil yi ñu doon jàng yépp. def xatmu bi def salaatul tasbiya. sëriñ bi ñuy ànd koog moom. ak mbooloo mi ñëw fi yépp. ñu doog a génne xéewal yi njóobeen yépp mën a xéewalu ba pare. après ñu doog a def njóobeen nekk sekkeen geeg njaween bu ko defee ziar bi doog a tàmbali. ñu defal ziar sëñ bi defal ziar sëñ bi bee ngoon. su ngoon jotee ñu génnaat defaat wasifa. takkusaan boobu ci takkusaan gàmmu gi day amaat wasifa. bu defaatee wasifa continué waat ziar bi continué waat ziar bi bee guddi. ñu génn waat yëfi njóobeen yi ñu daal di xéewaluwaat ñoom it ñu daal di continué waat nag ba 21h nag ñu def mise en place bi nag. 21h nag ñu def mise en place bi gàmmu gi daal di tàmbali nag jëm fajar incha allah. tabarakallahu man gàmmu gii moom gisewuma ko feneen déggewuma ko feneen dama ko sax wóorut ba koy dégg wax dëgg yàlla ndax man moom yàlla dogal na Cheikh Ibrahim dama daan dégg ci borom daara ji mu naan wala du cheikhi ka cheikhi dem ba yàgg mu dindi keef ga ndax wala du cheikhi ka cheikhi mooy sa doomu sëriñ daal comme sa sëriñ dem ba yàgg mu dindi keef ba waaw naan wala du cheikh yi daal cheikh yi waaw kon man Cheikh Ibrahim léppam sëriñ lay doon ci man tabarakallahu nga gis ni méthode bi muy gàmmoo burdu fukki fan Tiwaawan nga koy déggee noppalu ga sax tur noppalu la ndax duñ noppalu ndax yéen fu mu toll ne kenn ci yéen noppalu ko wut rawatina yéen ñi nekkee ca xadara bi noppalu ko fukkeel ba ak benn ba fukkeel ba ak ñaar ba mu gàmm kon moom mawlidu nabi lay def li ci gën a yéeme Seydi Hassan la fa wàcc ci xéewal ci teraanga du parrain du marraine li ci ëpp tabarakallahu loolu lu doy waar tey dégg naa ci Cheikh Ibrahim ñu ni woor na juróom-ñaari at yooyu doo ma ci ñëwal waaw ndax bu ñu jógee ci gàmmu gi rek ci na muy demee mise en place beeg ziar beeg ni nga ko waxee xadara beeg wasifa beeg ya ci aju yëpp gàmmu gi ñan ñoo koy taxawee la njëkk ñu ñëw ci yooyu ñan ñoo koy taxawee ci wàllu taggin ak ci wàllu périn macha allah amatina solo gàmmu gi niñ koy tëralee ñaari pàcc la première pàcc bi mi ngi war a tàmb bu ñu defee mise en place bi 21h
ba 21h30 jàpp 22h. waa ëhlu Cheikh Ibra. ëhlu Cheikh nga xam ne Ahmed Ndoye moo leen jiitu. moo leen jiite. ak groupe am. ñooñu ñooy jël 22h bu ñu jëlee tàmbali 22h. ba 0h30. bu ko defee ñoom ñu daal di arrêté. suñ arrêté nag Serigne Aya Gaye ñëw. Aya Gaye mel Serigne Aya Gaye ñëw waaw. bu ko defee moom mooy jànkat mag bi. mu daal di jël 0h30 ba 2h. ba 2h30. bu ko defee mu jox cheikh bi jël 2h30 ba fajar incha allah. kon daal ku bëgg dégg xam-xam. waaw ku bëgg dégg xam-xamu biir ak biti. bu 2h jotee boo doon nelaw rek yeewul. nga xam ni di nga dégg xam-xam ndax gàmmoom géeñ ba ñu def 2019. niveau bi kenn xamutoon fu mu toll. maanaam borom xam-xam ya fa teewoon yëpp. dañu mujj ŋaang dara seen gémmiñ naan kii niveau bi muy waxtaanee ana fan la ci wax ca rañaan baag xeetu xar baax ya ca amoon nag tabarakallahu am naa waxtaan yi xam naa boo koy dégluwaat dafay mel ni si que moom tabarakallah Cheikh Ibrahima daal waaw Cheikh Ibrahima daal tabarakallahu ba tey gàmmu gaa ngi noonu publicité gaa yi ñu gis kii bi insha allahu taala ñu xam mi ngi noonu gàmmu gaa ngi nii jëlal ma ko nii waaw zoomal ma ko yéen ña xamul Cheikh Ibrahim xam naa ne moom Kër Ndanane TV ak feneen fu dul Kër Ndanane TV miin nañu sama Cheikh Ibrahim mu yaa Xalil mu yaa faamam xam mu am alxaaji Soose des fois sax gaa dañ ma koy tooñ oustaz nuyu nga Cheikh Ibrahim mas naa def benn émission ba daaneel xaw ma ne ba ko nuyu dégguñu ko xaw ma maa ko fàttee nuyu am ko man oustaz jegeñu Cheikh Ibrahima Xalil mu yaa faama de ma ngi leen kon ñu ngi koy nuyuwaat kon mooy wane ni ñi ngi bàyyi xel maanaam min nañ ci sama làmmiñ maa ngi nuyu sama sëriñ sama wasila Cheikh Ibrahima Ndiaye Xalil mu yaa faama moom alxaaji Soose mi ngi noonu yéen ñu ko xamul woon sang bii ci digg bi mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye Xalil mu yaa faama moom alxaaji Soose Ndiaye ñi ma koy laaj te miin ko ci sama làmmiñ sang bii mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye Xalil maam alxaaji Soose Ndiaye mi ngeen di dégg mooy jëmm ju tedd ji ci wetam xam naa régie dina ma ko jëlal neel ma koy ràjj ci digg écran bi ngir ñëpp xam ko insha allahu taala xam ni nii ñu mel tey ci mbaax dama koy wax toujours ne leen bu fekkee mbaax am na ci man Cheikh Ibrahima Ndiaye la bu safaat amee nag man a waaw insha allahu taala bu ko defee Seydi Hassan ñu ñëw ak yow nag ci lenn ci Cheikh Ibrahim kooram gaag ma dégg ni borom jëndelaak yéen xam ngeen ci dara ñun moom ñemewuñ ko waaw ndax des fois mu wàcc ak xar kanam bi ñu fay nekk ak xar kanam goo xam ni bu la nuyoo sax da nga koy ragal a fay ak yeneen waaw du yomb nag ñuy feeñal seen i mbir ndax ñoom kenn du feeñal seen mbir ndax ay sang lañ waaye daal xam nañ ni doon na yor na fi maamam ñëw ñu ci loolu tuuti. macha allah oustaz dañuy naan ki nga xamante ne daa xam li ci biir. bu la dee laaj lu mu la gën a xam. daanaka da ngay sonn ci yow mi muy laaj waaw tabaarakallah macha allah bu ñu njëkkee ci koor gi ndono la. waaye tarbiya la. ndono loo xam ne dañ koy jëli de. dañ koy tarbiya. buñ ne ndono la nag buñ ne ndono la. maamam def na ko. mooy alxaaji Soose war na juróom-ñaari at. ak juróom-ñaari weer. ak juróom-ñaari fan. loolu la maam Soose woor. waaye tarbiya la. du doon loo xam ne sama maam def na ko rek ma ñëw defi ko de. man de jéem naa ko waaye yombul. jéem naa ko waaye agud léegi nag moom Cheikh Ibrahima bi mu xamee ne li mu bëgg ci yàlla faw mu woor loolu pour yàlla mën ko koo may. ñu wax ko mu fëgg bunt yëpp ñu ne ko bunt bii moo la may na may lii nga bëgg. ci la sóobu ci koor ci la sóobu ci koor 7 ans mu woor nag 7 ans 7 mois 7 mois 7 jours 10 jours 10 jours kon différence ak maam Alhaji Soose Ndiaye 3 jours maam c'est 7 ans 7 mois 7 jours moom mu def 7 ans 7 mois 10 jours 3 jours yi mu ci yokk nag moom xanaa kooku baatinam la kooku baatinam la waaw parce que koor gi dafa yéeme dañu daan nekk ci kër gi mu woor ba ndog jot ñu tijji bool bi fees dell ak ay melantaan allahu akbar
mu xam ne kon tey jii moom warul ndogu dafa war a continuer koor te bu ñu buuxee bool bi ñun bu ñu tijjee benn melentaan du fees du génn te moom bu tiimee bool bi melentaan ñëw bu demee melentaan doo ko gisaat ci bool bi doo ci gis dara muy affaire bu yéeme boo xamante ni kon su boobaa moom dafay wax ne tey moom warul ndogu warul lekk dafa war a continuer mu bëri ci ay jours yoo xam ne loolu da ko ci arrivé kon moom kon nekkul tarbiya boo xamante ni dafa yomb nekkul tarbiya boo xam ne dafa yomb mais yàlla may na ko yàlla bay na ko ci ba mu àggal ko ba mu yeggal ko ba yeggal ko bu baax a baax a baax ba ay kéemtaan yu bëri feeñ ci li ñuy wax rek am na yoo xam ne daanaka fii jamono toll soo ko dee wax da nga lor nit parce que dina weddi lu weddiwul te su boobaa su loroo yow mii koy wax ci dimension boo xam ne nii sut na niveau yaa ko tooñ waaw nit ki soo koy wax ak moom da nga koy wax ci dimension boo xam ne fa la tolloo ngir mu mën caa jëriñoo maanaam sama déggin mooy Cheikh Ibrahim dafa daj li mag ñi dafa mos li mag ñi mos waaye toogaale ko dafa daj bu baax a baax li mag ñi mos parce que dafa teg tànkam fi mag ñi teg seen tànk dafa teg tànkam fi mag ñi teg seen tànk ba jàng jotee jàng na ba xam ca lu doy sëg xam ca biir ay xamle waaw dafa xam lu doy sëg ndax ci sama biir ay xamle am na ci sama biir way ma ko naan doo gàcce ci yow doo gàcce ci du maanaam sa njaboot fu ñu taxaw feeñal sa liggéey ndax ay borom xam-xam rek la yor ci ëttam booba ci noonu la yor parce que dafa jël xam-xam def ci ñoom naxu leen de déedéet Cheikh Ibrahima dafa yemul rek ci boppam boo xoolee ay taalifam da ngay gis ne borom xam-xam yu ci bëri def na ay xasida ci ñoom yu bëri wallaahi ba ci Alaaji Abdu bi muy def xasida gi aqile yaa man saqale ni li ma tëb kii uznan wa rahban di faq di waarisi Muhammad yow mbokk bi nga xamante ne yaa may laaj lu may jooy xam nga lu may jooy ñàkk gi ma ñàkk ki nga xamante ne moo doon yonent ba kaytu xataa bakat man loolu du muy rahmati looloo gën a métti ci kii bi nag bakkaytu man moo ma gën a touché ci way bakkaytu xataa bakkat jooy naa ba yikkit allahu akbar lu toll ni Cheikh Ibrahima dimension bu mu am su ko dara jaralee muy jooy ba yikkit kon lim ñàkk rëy na ci moom de lim ñàkk rëy na de te wallaahi lim ñàkk rëy na ko ñàkk Alhaaji Abdou xam ne ñàkk nga ponkal bakkaytu xataa bakkat waaw malahum te tu mooy ne damaa jooy ba yëkkat bañ koy jooyle sax rahmatan minhu ila li faqdi waris te moom te ñu koy jooyle xamuñu moom li muy jooy waaye moom xam na ko yërmande gi nga xamante ni moo daan jógee ci moom di ñëw ci moom loolu soo ko ñàkkee da ngay ñàkk lu rëy la ilaha illallah noonu la mel ayaa xaadimal Mustafa xadd karamaka allahu fi daare yi loolu la wax Serigne Touba te bokk ñu moom te Tijaan la kon su demee ba way Serigne Touba yéwénam la wan ko nekk yow kat yow ñëpp la njaboote ñëpp sax la njaboote moom Cheikh Ibrahim yow jaamab yonent bi yàlla teral na la xadd karamaka allahu fii daare ñi yàlla teral na la ci dëkk bi ci adduna bi de loolu danaa fi teewul fii ñoom Mouhamed Ndoye ak ñi mu ko àndanteel ñu commencé di génnee ndax xasidaam yooya dafa jaadu nag dafa jaadu ñu génnee ko dafa war ba tey Cheikh Assane ñu des ci liggéeyu Cheikh Ibrahim ndax bu ñu ne xubbu nabi Cheikh Ibrahim Ndiaye génnu ca na nga ca biir ndax cofeelam ci yonent bi alayhi salaam nu ne wayee na ko waxee na ko nu ne feeñale na ko nu ne bés bu toll ni gàmmu nga jagleele ko yonent bi amoo ci parrain comme ñun lu ñuy def utul parrain utul marraine jël lépp jox ko yonent bi te dinañ gàmmu ba desal alhamdulilah kooku mbóot la nag Cheikh Assane loolu du ñëpp ko mën déedéet waaw du ñëpp ko mën dafa jël léppam yonent bi jox ko xoolal umra bi mu mujjee def rek bi mu demee ba ci raw du yonent bi keroog rek maa ngi koy wax ak xale yi ci burdu bi parce que ñun nag suñu burdu daa nekk gàmmu la de allahu akbar am na dimension gàmmu yoo xam ne li ñuy burdoo rek moo leen ëpp doole de allahu akbar parce que burdu bi njàngale xam-xam ba fa nekk ak njëriñ ba fa nekk bëri na looy dem ci gàmmu te doo ko fa fekk allahu akbar waxuma suñu jour gàmmu de burdu bi bëri na gàmmu yu mu sut allahu akbar parce que dañ koy wax ne leen ci cofeelu Cheikh Ibrahim Ndiaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo demee ci rawdu yonent bi riixu rawduhu riixu misk allahu akbar boo demee ci rawdu yonent bi xetu misk moo lay xeeñ allahu akbar kon kooku
dafa am lu mu jël foofu. am na lu mu mos. na de. am na lu mu mos. nafaxan nii. bil maxaani loolu la ko yonent bi. allahu akbar. yow moom daal lépp loo xalaat ci lañ war a génne ci yonent bi rek. allahu akbar def na ko ay xasida yoo xamante ni tabaarakallah macha allah daal. dem na sax xanaa bay wax naan yedd boppam ci tagg bi mu war a tagg yonent bi alayhi salaam. waaw yedd def na boppam ci ne moom du jaadu ci moom. fa yaa ajaban aw luqmun mal Ghazali mu ngoog in kaana jaamidal aqli bi law fikri aw salaatin aw matxin aw baytin minal muxtaari xadim mu ngoog dégg nga kon yedd def na boppam. xoolal boobu niveau Seydi Xasan boobu keroog dama ko doon wax ak xale yi ma ne leen Cheikh Ibrahima foofu waxul ak boppam. déedéet ñun la défendre ñun njaboot. allahu akbar. xam nga lu tax. bu fekkee moom dem na ba deful benn bayit ci yonent bi. taggul benn tagg. amul genn xasida gu mu def ci yonent bi ba génn àdduna yàlla na fi yàgg bu Cheikh Ibrahima. mu ne su boobaa yéen ñii lañ yedd. gàcce lay doon. mu ne ndax suñ ñëwee moom dem na bu ñëwee danaa Oustaz Cissokho sa sëriñ bi ngay wax moom lu mu fi def. ban xasida la fi def. ban bayit la fi def. su boobaa yow yaay naan non borom xam-xam la woon moom kat nangam mu la anamu. ana preuve bi ba sax nga jéem a créer. ana preuve bi du ko jar. waaye nag mu ne kon su boobaa dana leen yedd yéen nga koy déggee. doo dégg ne danañ yedd Cheikh Ibrahima. kon kéemtaan googu ñu yéem. du woon moom fa yaa ajaban boobu du woon Cheikh Ibrahim. ñun la su boobaa ñun ñooy yéemu ndax ñun parce que bu ñu doogee ci ruq dinaa ne oustaz wax dëgg yàlla xam-xam bi nga xamante ni kat Cheikh Ibrahima def na ko ci yow def ko ci njaboot gi ba ñun ñëpp kenn weddiwul na njaboot gi am nañu xam-xam te Cheikh bee ko def si ñun. waaw loo ko teree woy yonent bi. alayhi salaatu wasalaam. loolu danañu yéem lu ko teree woy yonent bi xam nga loolu question la. kon su boobaa ñun ñooy am problème lan moo teree woy Cheikh Ibrahima yonent bi waaye nag heureusement que nag ba mu ñu ci defalee nag yow doy sëkk yoo xamante ni fu ñu taxaw. te yemul sax ci yooyu baxarul mutawarridin xoolal xasidaam booba. xasida booba nga xam ni tabarakallahu xeetu turu yàlla yu neex yi. ya cay maanaa ya cay xéewal ya cay sutura xeetu ñaan ya xeetu bàq yàlla yi xeetu tawasul yëpp mu doxañ ko ci biir téere boobu sauvetage mu ñu defal. macha allah baxaru bi dafa nekk comme genre boo ko dee xool Taysiir Seydi Hadj Malick. Taysiir la di. waaw kooku day xool. Taysiir la di liñ ci tënk moo yéeme. waaye yàggul dara am na yeneen yoo xamante ne nii génn na ba xale yaa ngi koy wéy ci burka bi. ay salaatu yoo xamante ne nii. macha allah macha allah. yal na yàlla daal li nga ci wax daal moo ci tane. yal na yàlla fayal ko ñoom Ahmed Ndoye xam naa du ñàkk ñu am fi bis. yal na yàlla fayal ko indi xasida yi rek. daañu fi ñëw incha allahu taala kon mi ngi noonu. man moom Cheikh Ibrahim bu ñu wax ci moom. moom cawarte laa ci am. waaw cawarte laa ci am dëkk bale ma dëkk. daanaka ba ci sax sama waa kër. bu ma jikkoy ceddo jàppee ba ma mer. moom lañ may naxe. waaw gaaw nañ ci lool rawatina sama yaay. toog bas yaa ngi nee ma xool ko kanamam gi mel ni kanamu Cheikh Ibrahim. su boobaa xam naa ne sax sama kanam gi mënta mel ni kanamam wax dëgg yàlla. waaye buñ ma ko waxee rek day mel ni si que montagne buñ ma yenoon rek teggil ma ko. tabarakallahu bari na fu may dem duñ jaar ci sama tur. Oustaz Ndiaye Dër. wallaay loolu yëpp du xam-xam buñ doon du xam-xam bu ñu. mënu ma waxee xam-xam ci sama diggante ak moom. wax naa ko ba tàyyi nee naa leen borom xam-xam bu ne. mën naa taxaw ci sa kanam wax ba fi sama xam-xam yem. te du ma am benn erreur wala benn jafe-jafe. waaye mennum Cheikh Ibrahim dong laa mën a taxaw ci kanamam su may wax mel ni kuy gàgg. waa ndax fi mu toll ci man la ñeneen ñi tollul ci man. tabarakallahu Cheikh Hassan mu mel ni temps bi ñu joxoon. daanaka jeex na ba ca jeexi njëkk ya waaye Cheikh Ibrahima daal li waxkat ba waxoon naan sëriñ Abdou Sow Touré dafay mel ni lem sa jëmmi du sappi da ngaa sab xorom noonu la Cheikh Ibrahima mel ci ñun ñu bàyyi la nga tàggoo bu dul tàggoo. macha allah Oustaz abal ma këf gi. macha allah ñi nga amaat mbégte bu baax a baax ci teew bi nga xamante ne ni teew nañ ko fii. ci doon jéem a waxtaan tuuti ci Cheikh Ibrahima doonte que mënuñu ko ndax Cheikh Ibrahima yàlla moo ko may dimension bi mu toll damay faral di wax ne mbooloom kuy sëtëb alxaaji Soosa Njaay rek Cheikh Ibrahima Njaay moo la def nii ndax xam-xam ba ndax yar ga ndax yaatu ga ndax bëgg nit ga
parce que gis koo xam ne mën naa am xam-xam waaye du am yar mën naa am xam-xam waaye du yaar waaye moom yàlla da ko dimbale mu boole lépp teeku nga tax si Ibrahima yëpp kenn dana ko ci mën a dab ci dimension boobu kon ñu ngi santaat bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam te yàlla may ko mu eggali mébétam bi mu xam ne mébét na ko si njaboot bi may njaboot bi tamit ñu eggali seen mébét ci moom di santaat bu baax di la yow tamit di la remercier di la jaajëfal ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre si site internet bi ak ci émission bi Hubbu Nabi loolu doy na sëkk ci bëgg yonent bi kon nag macha allah yàlla def chaîne bi mu nekk ci télé yi nga xamante ni ñooy gën a mag ci réew mi ñu di leen digg fu ne ci réew mi di wax rek ñu bëgg lu baax nañu dem ci chaîne yi def lu baax ñu di leen jàppale di aimer ci seen i site internet yi di partager seen i vidéo yi ndaxte loolu moom mooy yokk diine ji loolu moom mooy yokk kii bi waaye jàpp safaan yi rek di partager di kii amul benn sens nan jàppale ñi nga xamante ni ñoo taxaw pour jàppale diine ji bu ko defee yàlla jàppale ñu ngi jéglu baax ci kàddu yi ndax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Hassan Ndiaye tabarakallahu ñëwaloon ñu tuuti ci lenn ci Cheikh Ibrahim comme ni mu ko waxee waxtaane ko du lu yomb ndax baatin baag ya ca aju yëpp kenn xamut fu mu toll tabarakallahu ñun ñii rek xam nañ ci lu bari te loolu lépp daanaka moom moo ko def ci ñun yal na yàlla fayal na ko gën gi pay biir ak biti mi ngi noonu gàmmu muxlisiina wala muxlisaati bu Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama moom alxaaji soosay dafay nekk le 22 octobre di samedi bii di ñëw insha allahu taala ñu bàyyile leen ko xel di leen ci invité yi nag yéen képp ku sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxama tijaan waxama murid waxama laayen waxama xaadir waaye képp ku ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah alayhi salaam invité nañ la ca bés booba ñëwal boo ñëwee di nga dégg ay tagg yu am solo ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waaye di nga dégg xam-xam bu yéeme bàyyeekoo Cheikh Ibrahim te leen génnul xeetam leen génnul njabootam yàlla na yàlla fayal na ko Seydi Hassan yow tamit ñu ngi ci am ci yow mbégte bu baax sunu royukaay nga sunu mag nga sunu soppe nga sunu gidd nga ci lii kon nag yàlla na yàlla dolli la jàmm dolli ko képp ko ak waa encadrement bi nga xam ni yéen a yiliftu tànk yi tabarakallahu di leen teg ci yoon ci 12 daayira yi xaw ma 13 ngeen nekk seen i kilifa seen i bàyyi daayira loola ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax di leen ci ñaanal yàlla dafa leen ci jàmm dafa leen ci ndam ba mbooleem fii ngeen toll dem ba njaboot bi toll foofa ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi noonu ba ngoon insha allahu taala ñu ngi war a dalal waa ahlu Cheikh Ibrahim ñoom Sidi Mouhamed Ndoye Sëriñ Aye Gaye ci émission Hubbu Taha fële ci la Zone TV insha allahu taala ñu ngi leen ci xaar en direct fële ci la Zone TV en direct booba nga xam ne ay tagg yonent Yàlla Muhammad lañ fay def waa indi lenn it ci mbindu Cheikh Ibrahim loolu lu am solo lay doon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu